Gadiaga ñu ngi lay nuyu di la ziar tey gis nañ la nga yor ay kurusu njalabaan nit ñu bëri nag taamu nañ ko di ko yor ndax ñu bari bu ñuy wér di kurusu njalabaan la ñuy taamu di ko yor léegi yow lan nga nu mën a wax ci kurusu njalabaan. asalaamaaleykum ñu ngi leen di ziar bu baax yéen waa Taysir waa kurusi njalabaan yi de moom dafa fekk mu nekk bant bu nga xam ne day bant bu barkeel. sun maam Cheikh Ibrahima Fall taamu woon bant bi lool daan ci tàngalal café sax Serigne Touba ndax bant bi ni mu amee valeur kii la tubaab di wax l'or de bois di ko wax ébène kii mooy ooru bant yi encore dafa nekk bant bu barkeel bant bu baax a baax sun maam Cheikh Fall fonkoon ko lool moo tax ñun murit yi ñu fonk ko lool bëgg ko léegi murit yi nag laal gi ko maam Cheikh Fall laaloon daf jeexital ci murit yi moo tax ñëpp bëgg ko ba di ko wirdee wax nañ ne sax jigéen ju jàpp boo ko xoojalee jox ko mun naan ko moom bant jëlamaan suñ borom dana ko musal ci jàmm ak salaam bu tollu diggante wax nañ ko jox ko waaw wax nañ ne tamit day dindi kumute wax nañ ne tamit dafay ubbi wërsëg daal waaw wax nañ ko mag ñi wax nañ ko ndaxte laal gi ko maam Seera Fall laaloon te fonkoon ko moo am jeexital daal ba ñu bëri sax dañu taamu di ko wirde parce que lu am solo la waaw. jërëjëf Serigne Saliou Gadiaga ñu ngi lay jaajëfal lu baax a baax. jërëjëf.